ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. mbokk yi ñu ngi amaan mbégte mu yaa àndaat ak Serigne Malick Gueye émission leerlu fas yéene yeggale lim doon wax ci ceeb di lu am solo ci doomu aadama. dégg ngeen Serigne bi ci jataay bee weesu ni mu ñëwee woon ci njariñal li nga xam ne moom moo di ceeb. ñu bari dañ ko jël féetale ko jigéen te bari na lu muy jariñ góor. lu baax la ci doomu aadama. ci kàddu gi seen mbokkaaroo na Cissé ci wàllum caméra bi maam Thierno Diop borom benn jabar bi. man nag benn soxna laa yor sëriñ bi laa yoon na ma ko waaye dina ko benn soxna laa yor waaw seen soxna sax la waaw. kon nag sëriñ bi ñu ngi lay nuyuwaat amaan mbégte mu yaa àndaat ak yow nga yeggaleel ñu li nga doon wax ci ceeb ak yan ceeb lañu war a jëfandikoo. waaw ndax am na yu périmé yan moo baax étape ban lay toll war a périmé nan lañ koy xamee. ñi ngi lay nuyuwaat. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. suñu Arouna ñi ngi lay delloo nuyoo boroom benn soxna bi xam nga laaj bu am solo laaj nga ko gis nga ceeb nag ñuul bi kukk boo ko dee jënd ci da ngay tànn yee gën a leer. waaw ndax moom yàlla dafa bind gàncaxam moom bant boobu maanaam du wàcc ak lëndëm ci ak waaw dafa leer. maanaam boo ko dee jënd nag ngay tànn leeraay yi te bañ a def lu mu la jox rek nga jël ko. waaw déedéet du noonu ndax garab lu mu gën a yàgg rek di gën a lëndëm. ceeb nag mënu su koo fals. dafay loo xamante ni maanaam lu mu gën a fan yee gën a bari. yaa ngi dégg maanaam bees ba di lëndëm. boo ko gisee tam mu commencé wale bëggu laal wale xam ne na ko kon loolu bokk na ca li nga xam ne bi topp moom tam ngatam mën na su ko nëbbu bu fekkee ne sëgg nga ngat gi bu dee ko ku ko xam la ngat gi gaawul ñëw rek bàyyil ngat gi gànnaaw ndax bu dee bu bees la ñaare boo sëggee da ngay gis na ngat gi day daal dugg sa daal di bakkan waaw waaye bu fekkee ne tànk dammu ko ngat gi du ñëw kon xam na yàgg na ci naaj te naaj lu mu yàgg rek day daal koy lakk te bu ko lakkee yow li nga si soxla pour nga am ko day jafe. bari waa ne koo xamante ni da ngay gis ne liy faje da koy jël di ko jël te du ca gis dara. c'est parce que la mu jël est-ce que baax na. waaw lan ko wax baax na mais la mu jël est-ce que baax na foofu mooy problème bi. kon ñu bàyyi xel ne yow mii dem di uti ci li ñu wax del xool li ci baax nga di ko tànn li ci baaxul nga di ko bàyyi ngir mën a am li nga xam ne moom nga bëgg a am. su ko defee fan ca yaman nag moom la ñuy war a àggalewaat rek. maanaam boo ko dee jël doo gaaw a àgg ménopause maanaam jigéen bu ko dee jël. du gaaw a ménopause. li nga wax ménopause du ko gaaw a dab. waaw kon jigéen ji nga xam ne bii ragal na ménopause bu jegee ñaatoo maanaam bëggul a gaaw a ménopause. na koy jël lu bari. su nee la jël lu bari nag waxee su la nga naan ko semaine defe na yow. naan nga lu baax naan nga lu bari baax na sax naam waaye nag leen waxan ca tàndarma ji rek lépp loo bëgg mu faj la da nga koy jaabante ba mu saf sa deret loolooy tax mu mën laa faj waaye du loo xam ne da nga koy jël ay fan rek daal di fab teg ne loolee taxul ñuy wax kon jigéen ji nga xamante bi maanaam bëggut a gaaw a ménopause mën na koy jëfandikoo bu bari daanaka sax mën na koo def ñetti weer yoo xam ne da koy tegale di ko naan ñetti yoon par bis ndax moom naqaruta naan te it am na ngat te neex na waaw ba tey lu baax la ci feebaru maanaam fibrome feebar bi nga xam ne moom la wax fibrome ba tey gis nga ko jigéen ñi lay dal bu fekkee ne fibrome dafay door mu di ko jëfandikoo ndax fibrome bi nga xam ne bi mënu koo faj mooy bi tel ni teng si boobu opéré donc moo ci mën dara waaye yi nga xam ni mi ngi toll ni doomu tamaate dem ba ci limon yooyee kii bu ko dee jël bu yàggee mën naa dañ ci moom waaye bu matee nag waxee su ne bu matee nag bu matul leen wax kon nga bàyyi xel yow mi nga xam ne nga amee fibrome ak biir boo xam ne dafa sol air ak ki nga xamante bi dafa dese li nga xamante ni bii mooy ci li maanaam nu ngi ko tuddee maanaam bi mu amee doom am na loolu des ci biir bi dina la ci ceeb bu ko dee naan waaw dina la ci dimbale kon foo gisee mag ñi naan garabu jigéen la ndax dañoo gis ne
dafay yombalal jigéen ñi bu ko dee naan bu fekkee ne dafa am doom la des ci biir ba da koy yombal pour mu génn ko foofu moo garab gi nga xam ne xoos ñoo ca bokk cosaan xoos noonu kii mel noonu la xoos mel ci jigéen bi nga xam ne dafa am doom am lu des ci biir ba lii xeet yi mu bañ ay meret ak yooyu ma du koy génne waaw bi ci topp mooy noonu nga koy jëlee di ko jëfandikoo di ko naan noonu nga ko mën di sangoo tam moom mii noonu nga ko mën a sangoo li nga xamante bi mooy maanaam ceeb boo ko dee sangee xale nag macha allah bu dee xale bi dafa juddu ba keroog muy am juróom benn weer lu ko gën ci yaramu xale gisuma ko waaw sangee ko xale di ko sangee xale ndox mi xooj ko ba mu saf ba mu yàbb ci nga di ko sangee xale lu ama solo ngoog ñu bàyyi ko xel nekk noonu ko sàlli këram jigéen mën na koy sangoo jigéen mën na koy sangoo ndax dana yombal yaram wu rafet te jigéen lu mu am te yaram wu rafet rek dara gënalu ko ñoom dafay rafetal yaram te ni boo xoojee ndox mi di ko sëlmoo da ngay gis ne yaram bi dafay liis kon moom noonu lay def bu ko defee nag moom nag bi ci gën mooy comme ni ma leen wax sànq rek ci lii passé ci émission bi passé baxal ndox ci 1 litre jël ci ñaari takk xooj ko ci 1 litre bi bàyyi ba mu yàbbi nga di ko naan mënees na ko def noonu mënees naa jël ñeenti takk itam def ko ci ñaari litre waaw lu ci nekk rek dafa am nombre boo koy def pour mën daa mën a jëriñ bi ci topp tam am na ñu koy booleeg lem waaw nga xam ne waaw am na ñoo xam ne dañ suba teel gannaaw ba mu yàbbee ñu xelli seenu kaas ba mu xaw a fees ñu mottali ko ak kuddu lem yëngal naan su ko defee moom tamit macha allah lépp loo xamante bi gàllankoor la ci biir loo yëg ak loo yëgut da nga koy daal di génne kon gis ngeen ko tawati saayir la waaye tawati baatin la am na yeneen yu ko tax a jóg waaye loolu émission bi laaju ko moo tax duñ ko mën a sori ci wax jooja ndax moom day garab goo xamante bi lu yéeme la tam ci cuuraay gis na ko fott di ko dagg di ko jaxasee ak ay yëf di ko suuroo muy ñëw ci yaram waaw boobu nag dañuy wax ne maanaam ay woo xam ne loxo koy def du la laal lu mel ni xeeti njabar ak yooyu xeeti njabar ak surtout nag li nga xam ne mooy ko ragal kort waaw boo amee limon bun paccal ba sànni ko der boobu ngay xamoo ku ko sànni waaw kay moom ngay fejate ba mu sew nga daggate yooyu ba mu sew nag nga teg ut sa ànd bu boy boole ko ceeb boole ko waaw macha allah di ko suuroo loolu day tax kenn du la mën a kort waaw boo ko defee ku la kort dina dañ ku la njawar dina dañ waaw kon yooyu garab lu saayir la waaye garabu bàttin la su ko defee kon ki nga xamante ni tam dafa am jafe-jafe gémmiñ nga tub gémmiñ gu naqari ba tey su waxee rek nga dum mooy waaw da koy guux ab diir yàbbi bu bëggee mu gaaw nag mën na ko boole xorom polle ak tuuti limon daal ci yokk ndox moomu nag di ko góox suba teel ak balaa tëdd di ko yàbbi kooku daal mooy ceeb kon gis ngeen ko macha allah jigéen ñi jàpp na ne ñoom dong ko moom fekk na góor ñi ak jigéen ñoo ko seq macha allah waaye li ñu ci jublu mooy ñu xam ne gàncax góor ak jigéen dañ koy seq yenn saa yi waaye dañ naan nag lii garabu jigéen la lii garabu góor la waaye ñu xam ne ñun ñëpp ko bokk ñu bàyyi ko xel yaakaar naa ne kon suñu Arona wax jàngoogu macha allah ñu def leen foofu benn dig dajewaat tabarkalla ba beneen yoon incha allah mbokk yi ñu ngi leen di gërëm Serigne Malick Gueye ku ci bëgg yeneen yu gën a leer numéro baa ngi noonu muy numéro alxaaji Serigne Malick Gueye di affiché ci écran bi wéy leen di abonné ci suñu site bi ngir ngeen mën di topp alxaaji Serigne Malick Gueye ci waxtaan yu am solo yi ak yeneen programme yu fiy jàll Arona Cissé ci kàddu gi maam Thierno Diop ci wàllum caméra bi jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneene mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la
Axelvision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen.